mbokk yi xibaar bi lëmbee àdduna gi yépp soxal doomu Sénégal bii di wuyoo ci turu Idrissa Gana Gueye di international sénégalais nekk foofu ci France di football ci club buñ naan Paris Saint-Germain bokkoon na sax ci champion yi nga xam ne ñoo jëloon coupe d'Afrique bii jàll moom Idrissa Gana Gueye nag ginnaaw ak lànk gum lànkal clubam bii di Paris Saint-Germain ci loolu ñu ko doon imposé muy sol lobby góor jigéen yi nga xam ne day nekk ci ginnaaw mooy ngeen koy gis mu nekk ci numéro yi ak ci tur yi moom Idrissa Gana Gueye daal di lànk ba tëj ca naj wa ne du defal français yi loolu ñuy dagaan ci moom ba tax na média français yi ak yenn ci sénégalais yi daal di singali doomu Sénégal bii di Idrissa Gana Gueye booba léegi nag foo tourné ci Facebook mbaa TikTok mbaa YouTube ka ngay gis mooy Idrissa Gana Gueye li ko waral mooy ab lànk bum lànk ne du dooleel ñii nga xam ne ñooy góor jigéen ñi di LGBT nee na du leen dooleel benn yoon ci sol numéro wala turam ñu koy bind ci moyo ginnaaw ba nga xam ne njëkkoon na ko def mook international sénégalais bii di Abdou Diallo ci at mi ñu leen ko njëkk a proposé ñoom ñëpp ñi daal di wax ne dañoo blessé ba mënuñoo jouer ci yooyee match waaye match bii ñëwaat ba ñu ko bëggee def loowaat loolu fekk international sénégalais bii di Abdou Diallo dafa blessé waaye Idrissa Gana Gueye xamal leen ne man kat blessé wu ma waaye li ngeen ma bëgg a defloo loolu laa munta def ndax sama diine nanguwu ko ba tax na mu laaj lool ak ndimbal ci mbokki Sénégal yépp Idrissa Gana Gueye jamono ji soutien la soxla surtout bu réewam.